asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki jullit ñi ginnaaw at mi ñu weesu ak ay résultats yu am solo waa service amaloon ko niki daaw ci wàllum aji Makka umra ak visite Dubaï bi yoon nag ñoo dellu si waat ngir feddali kóllëre bu dox ci diggante client yi looloo waral waa service indi programme yu am solo ngir jëmaloog ci wàllu mbindi mel gaaw leen gaaw inscrire balaa bind mee jeex niki le 5 janvier ci wàllu bi ñu mel dina am visite Dubaï umra ak aji Makka ñu war see ànd ak Cheikh docteur Serigne Ilimane Ndiaye ci weeru baraxlu bi rax si dolli umra ci weeru koor wi ci fukki fan ak juróomi njëkk yi ak fukki fan ak juróomi mujj yi loolu yëpp waa service war see ànd ak ay clients yam guide religieuse visite formation ak ay waxtaan yu am solo ngir jëmale ko seen wàllu umra wala aj ak ay ziyaaraat yoo xamante ni clients yi bëgg nañ ko amal ci biiru voyage bi kon nag dem leen gaaw ngir inscrire ji balaa muy jeex niki le 5 janvier 2025 képp ku bëgg a am lu la leer mën ngaa woote ci numéro bi 77 116 78 78 waa service ñi ngi nekk fële ci rond-point Kër Massar kon nag waa service di leen wax tukki ak jaam jaa ngeen jëf jataayu fatwa yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine jaaxle jeex na Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine àllarba bu jot 21h jàpp 22h ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng mu ci feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo ak seen émission bi di al fatawa mën ngaa yónnee sab laaj ci numéro WhatsApp bu fatawa rajo Leeral FM numéro bi di 78 179 27 59 78 179 27 59 numéro bi képp ku yónnee sab laaj ci WhatsApp bi dinañ ci jot jërë ngeen jëf kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine azamatu yamini law indi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi nuy topp ci seen émission al fatawa bi ngeen di ànd ak cheikhana ak docteur Mouhammad Ahmad Lo hafidahullahu wa raa tey di àllarba di benn fan ci weeru rajab 1446 waaye di benn fan ci weeru janvier 2025 ñu leen di ziyaar ak fu ngeen ñu mën di topp ci seen émission fatawa moo xam ñu ne Sénégal ak biir Afrique moo xam ñu nekk ci Europe ak Amérique moo xam ñu nekk ci Asie ak ci réew Australie ñu ñuy topp ci réseaux sociaux yi ñuy topp ci groupe WhatsApp yi ñu ñuy topp ci Leeral FM bi ci Louga wala ca Keppaar ga ca Kaolack wala ca Salam ba ca Mbacké wala ca Leeral ba ca Ziguinchor wala Leeral ba ca Podor ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq defal leen ko di jox cheikhana mu ibbee ñu doogay jukki leen li fi rot ci laaj inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen di nekk ñoo ngi dellusiwaat kon ànd ak yéen ci jotaay bi di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu tawfiq ak jëmat ak yërmaande Cheikh Abdallah gannaaw mu la nuyu ñi nga seqal liggéey bi bismillah jazakumullahu xayran jërëjëf cheikhana cheikh bi kii mi ngi woote Dubaï nee na fi muy liggéeyee ci côté sécurité wala yu demee noonu dañ leen a jox ay genre dictaphone yoo xam ne ci la ñuy jokkoowe dictaphone yi nag bu ci nekk dañ ko wutal ay tur nee na ay turu jullit
dictaphone bi Jackson la wala Pierre wala nangam bu la yoo dundi la Muhammad naan Jackson wala yu demee noonu nga wuyu liggéey bi nee na noonu lay demee donte boo paree ci liggéey bi sa tur ngay wuyu mu ne ndax loolu dina dagan wala déet. alhamdulillah loolu de lu ko noo mosoon na fay jaar dañ doon wóor li ko ndax tur wi ci boppam nit ki lañ ko jox wala jëmmi téléphone bi mu yor ba am mbokk mu wax ni jëmmi téléphone bi mu yor moom lañ tudde tur wi ba benn téléphone bu nekk dañ ciy bind tur wa nga xam ne suñ koy woowa la ñuy woo teewul nag xam nañ ko fa yor moom ku mu doon su fekkee lu mel noonu nag amatum lënt mu ngi mel ne rek suñ ko defoon ay numéro di woote numéro 5 nga xam ne kii la numéro 6 nga xam ne kii la su ko defee suñuy wuyu ci ay numéro dañuy wuyu firiwul na ñoom ñoo tudd numéro yi kon Jackson jooju ñëw wala Paul jo wala yu mel noonu du fekk téléphone ba lañ ci jublu su dee loolu amul ay waaye su dee nag moom ci jëmmi boppam lañ bëgg a tudde tur woowu nag su boobaa ab jullit moom am na tur yoo xam ne du ko nangoo tudd ndax sharia al islami mayu ko wallahu taala a'lam. jazakumullahu xayran jërëjëf cheikhana cheikh bi laaj bi ñu ngi jóge ci docteur Moussa nee na koo xam ne dafa am ay bor ndax dina dagan mu dem leb banque fay bori teseg banque te banque bu lay lebal intérêt da ciy am. alhamdulillah bu fekkee ne banque la boo xam ne bu la lebalee booy fay da nga cay teg dara di loola moom mooy riba du dagan jullit ba di leb ci banque bu mel noonu ndax loolu banque riba la su fekkee nag qard xasan lañ koy defal boo xam ne dañ ko koy lebal noonu rek waaye amul lu mu cay teg su koy fay wala keneen gàddul ko gàddul lu mu cay teg ñu ko yenn état yi di defee léeg-léeg su boobaa moom lor du ci am ci ab côté wallahu taala a'lam. jërëjëf cheikhana waffaqakumullah cheikh bi soxna si nee na boroom këram da ko wax ni ne nag moom ñaareel la te sëyoon na faneen tamit ba am ci ay doom nee na boroom këram daf ni ko léegi charge yi dafa metti te dundi gi metti yor naa ay njaboot ci sama soxna bale yow tamit nga yor ay njaboot ci sa jëkkër bu njëkk ba yooyu yëpp nekk charge ci man léegi nag damay sartanteeg yow ñu bañ a am doom mu ni ndax loolu mu bëgg a sartanteeg moom dina dagan wala déet ñoom ñaar daal ñu sëy mais saa ñu am doom. alhamdulillah di sëy day ragal njaboot gu bari ragal ne doo am loo leen dundale tax nga ne ko buñ am doom loolu moom daganut ci ku góor ki muy woo jabaram ci loolu daganut ci jabar ji sa mu di ko ci wuyu wërsëg sa borom tabaraka wa taala moo ko yor li am solo ci njaboot gi mooy ak nañ mën a toolu néew nañ bari nañ leen yar jàngal leen def ci ñoom jom def ci ñoom fulla ak fayda suñ defee noonu kenn ku ci nekk yàlla mi nga xam ne mooy joxe wërsëg da nga am jom yëngu tuuti boo ko defee da nga fàggu te boo fàggoo yàlla dana la jox li nga xam ne moom nga yeeyoo foofu rek la yëf yi nekk kon ñoo ngi dellusiwaat di wax ne daganul ñuy sëy ñoom ñaar di wax ne waa ji ne ko buñ am doom ndax njaboot gi da nga amul njaboot ma amul njaboot déedéet loola du dagan naam. jazakumullahu xayran jërëjëf cheikh bi kii nee na fa muy liggéeyee noonu ca bitim réew yeesa ci fin d'année bi dafa am seeni clients yu fay ñëw di joxaale cadeau patron ci moom nag lay jaar daaw am na ku ñëw def ci benn boîte doo xam ne ba mu ko ibbee ñaari biteelu sàngara ci nekk nee na mu teg ko fa joxu ko seen patron ñoo no ay yoon waaye neen waxu ko ci dara da ko fàtte ren it ñu indiwaat ko te ba ñu ñëwee xàmmee na boîte bi mu ne waat jox ko
nee na nag li muy laaj ndax loolu mu def noonu dina ci am daan digganteem ak boroomam ci biir laaj mi nag nee na digganteem ak patron bi moom nee na garaawul xam na ni mu koy lijjantee loolu nag jaaxal na ma waaye nee na ndax digganteem ak boroomam dina ci am daan wala déet. alhamdulilah kooku nekk ci palaasu patron bi de xëy na lu baax la bëgg wattandiku lu bon it la ci jublu waaye nag li ñuy wax luq njuur de dal na ko ndax sa patron boo xam ne dafa am ay xaritam ñu jël ab buwaat dikk teg ko ci palaasu ne la bu ñëwee jox ko ko benn sañ-sañ boo xam ne ci nga war a moom nga war a am ba di ko ubbi bay xam lu ca nekk loolu moom chariatul islam mayu la ko beneen luwaa buy mayu la ko kon loolee ak tooñ la nga war a def daal mooy luñ fa teg ne la lii moo ko moom bu dikkee nga ne ko lii diw saa nga ma ko fay ni moo la ko jox su fekkee ne xam nga turu soo xamul turu ko fa teg bala mu faa jógee nga ne ko kan laa koy wax bu ñëwee bu la nee ko diw sangam bu ñëwee nga ne ko lii diw sangam la ko jox bul jéem a xam lu ca nekk wala lu ca nekk soo yoon nekku ci yow ginnaaw andi nañ ko ci balaas boo xam ne moo ko moom te yow da nga faa nekk dong bu ko andee nee ko tegal foofu mu teg ko foofu bul jéem a xam lu ca nekk bu dikkee nga ne ko lii diw sangam moo ko fi indi fexeel nag ba ki ko fi indi moom balaa dem nga xam ku mu doon ndax xamoo lu mu doon mu ngoog loolu mooy la jaaduwul waaye nag yaakaar na da nga ciy am bàkkaar wala yu mel noonu ba tax ngay ubbi fi jàmbur di ko seet moom loolu jaaduwut wallahu taala alam. barakallahu fiikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. cheikh bi xale bu jigéen bi day nee na moom mi ngi dëkk seen kër muy góorgóor nag kem te lay kàttanam ci dund alxuraan ak sunna ak sori lépp lu bon waaye nee na seen waa kër daal rawatina yaayam nee na dafa gëm affaire xam lool ak i xarfa foofa nee na nag démb daf ne ko kaay gunge ma xamul woon fi muy dem ndakete da doon dem géej mais bu foofu la koy doog a xam mu dem di tuur ay soow ak dafay sangu mais sama dama ne nekk ca côté ba nele man ak sama rakk toog moom mu dem ak jànq bi waaye bi mu ñëwee indi ndox tuur ko sama rakk bi ma xam ne ci man la jëm si ma daw noonu la ma toppee ba tuur ma ko nee na loolu it metti ma lool nee na nag ndax loolu da ci am bàkkaar wala du ci am bàkkaar te metti na ko lool nag nee na jooy na ko jéggaloo ci borom bi waaye ndax loolu yaayam def da ci am bàkkaar wala déet ak num war a def ak ñoom. alhamdulilah xale bi jigéen boobu yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala defal na ko tawfiq mu ràññee la baax ak la baaxut yàlla baaxee ku mu xam mbon gi nekk ci njabar ak musiba yi ci nekk ba tax mu wattandiku ko ba ragale ko noonu kooku day sant yàlla ko war bu baax a baax te gën a góorgóorlu bu baax ci jàpp ci li mu nekk yaayam jooju it lay jéem a waxtaan ak moom di leen tenteeg moom ndànk-ndànk di ko laaye biir ndaxte lee sunu borom tabaraka wa taala man koo baaxee yooyu mu dugg muy ay càngatoog ay sotti ko ay soow di jëli yëf di def ci géej ak yu mel noonu yooyu yëpp moo xam ne ay jaaxaan la te xeeti ay xàmba ki njabar loolu moom mooy xiram rek bokk na ci nga xam ne maar day taali ku ko wattundikoot fam la jëme jabut dana yàq sa àdduna yàq sa àllaaxira wal iyaazu billah amma yaayam ji nga xam ne jëm na ci moom nag bëgg ko sotti lam yor mu daw ba jot ko sotti ko loola moom amu ca bàkkaar noonu mu def nag noonu la muy daw tax nit ki ku bëgg a faagaagal diine am xel yi muy daw moo war a ëpp xel yi muy daw ci ku bëgg a faagaagal bakkanam kon noonu mu def noonu la yaay jaat lu mel noonu war na ko wattandiku baax a baax ndax def bàkkaar doy na sëkk waaye walbati ku bëgg caa boole waale say doom ak ñeneen loolu lu jéggi dayo la naam kumul baari jazakumullahu xayran cheikhana cheikh bi soxna si nee na li muy laajte mooy mariage temporel lan la ci lislaam wax dagan na wala daganul ak lan mooy mariage temporel.
alhamdulillah mariage temporaire de mooy li ñu tudde al mutaa mooy góor gi ak jigéen yi ñu gisante bëgg a ànd ci wàllu sëy ñu wutal sëy bi ab diir ne nañu sëy feeg weer su ko defee mu fase ko sëy ba jeex ñu waxtaane ba d'accord ci loola daal di fasal seen bopp sëy te amul kenn ku ko fekke wala amul ñu koy témoin waaye it amul wali jigéen ji amul kilifa guñ naan moo koy maye dañuy wax ba d'accord daal mu daal ne ko kon sama jabar nga mu ne ko kon sama jëkkër nga fii weer ci misaal loolu nag dafa xaraam ci shariatul islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaraamal na ko faw duutu dagan ñi koy def la ñuy def moo sëy ci gannaaw sharia ñooyam li ñu tudd njaaloo kon loolu moom ab jullit da koy wattandiku naam jërëjëf cheikhana waffaqakumullah cheikh bi kii mi ngi tudd Ousmane am de tani la wax na sax kaabam nekk nee na dañ leen di jàngal ci seen texte yi ni leen bu la nit songe mën nga ko dóor bal mën nga ko rey daal muy laaj ndax loolu lu ci sharia wax dagan na wala déet. alhamdulillah waaw xam nga luwaay yi nga xam ne nag moom la doon maadama yi di tër nag de moom mën naa juyoo ak sharia léeg-léeg nag mën nañoo dëppoo waaye mën nañoo juyoo it de ndax nag bu xamee ne sharia lim tër bokkul ak loolu ndax day daal di taamu di appliquer sharia wala nu mu koy doxale yàlla moo xam ne tax muy laaj ala kulli xaal sharia li ñuy tudde défense dañuy wax ne kuy défense da ngay défense ca la gën a woyof la nga xam ne mën na dox sa diggante ak jëm si ci sa kaw te loola du ko lor su fekkee mën ngaa jëfandikoo loo xam ne du ko lor ba nga mën a mucc ci moom loola mooy jaadu ci yow jaaduwul ngay jëfandikoo lu gën a diis loola su fekkee ne lor mënta ñàkk nga jëfandikoo lor ja gën a woyof noonu la koy toppe ba àgg ca lor ja gën a diis waaye doo ne lu ne kundum rek nga yëkkati pistolet daal di tiire wala nga jël jaas yi daal di cor déedéet da nga koy topp ndànk-ndànk muy yéeg di yéeg ba nga àgg ci loo xam ne du mënta ñàkk la nag nga xam ne bii moom bakkan a fi sës su fekkee ne défendroo sa bakkan su boobaa nag koy door a sañ jëfandikoo ngànnaay bu fekkee ne ci shariatul islam la wallahu taala alam. barakallahu fiikum cheikh bi laaj bi mi ngi jóge Côte d'Ivoire nee na koo xam ni dafa takk soxna soo xam ni wala jabar joo xam ni du jullit chrétien la nee na lan la lislaam may mu joxe misaal mu ni su fekkee ni tàgg na ko ni ko mi ngi dem église may ma paas wala may ma jënd nangam wala may ma lu may joxe nangam neen ndax bu boobaa mën na ko may la muy joxe ca église wala yu demee noonu mu ni tamit su jabar ji demoon ba faatu wala sax mu am mbokk mu faatu ci seen dëj yeeg yu demee noonu ak armée yaag yooyu ndax dina dagan mu dem ca mu ni daal naka la war a jëflanteeg moom. alhamdulillah ki nga xam ne dafa takk jigéen yoo xam ne ci ahlul kitaab la bokk jëflanteeg moom sharia mi ngi ko tënk ci lépp loo xam ne daa aju ci wàllu diineem moom ndaw si su koy jëfandikoo bu mu ko tere waaye bu mu ci ànd ak moom nag bu mu ci participer yoonam nekku ci sañ naa dund nag diineem ji nga xam ne moom la gëm loolu ci maandu teg l'islam ci la bokk waaye nag yow amoo sañ-sañ bi ca participer bul jox paas bul ne boo demee joxe lu mel lii foofa bul ne dafa du lenn bu tàggoo daal ne ko bismillah su fekkee nag da nga koo soxla ci leneen loo xam ne nag tax na mënoo koo bàyyi waaye du caagi ni da nga koy tere mbirum diineem waaye lii bu doonu jullit sax bu la tàggoo yi doo ko bàyyi su boobaa nag sañ nga koo tere ndax jabar la itam naam. jërëjëf cheikhana jazakumullahu xayran cheikh bi kii nee na benn doomu ndeyam da ko woo téléphone ni ko dama gént
sunu yaay mu nekk ci place boo xam daal bu taaru la waaye nag def ni man nag ma saraxel yàpp neen nag muy ko léegi dinaa la yónnee xaalis nga jënd xar mi kii ko rey ko togg ko saraxe ko mu ni ndax loolu dina dagan wala bu ñëwee mu jënd xar bi dem xool ab ku ko soxla miskin mu jox ko xar bi noonu wala yàbbi noonu ndax loolu dina dagan mu def ko wala déet. alhamdulilah ala kulli xaal sàkk sarax soo xam ne nit ki day jekki ba mu yàgg mu sarxe ko jox ko ay miskin yoo xam ne yu ko aajo wala ñu jariñoo ko yéene ca sunu borom tabaraka wa taala bu ca dee defu fay mu fayee ko kooke nga xam ne moom nga ko yéene muy ku faatu su boobaa loola dara nekk ci maanaam da ngay jàpp ne moom ka faatu moom ci boppam moo joxe sarax si maanaam moom nga koy joxeel comme ni nga koy ajalee lu mel noona ci li gën a siiw ci waxi boroom xam-xam yi mooy lu mën a nekk la ndax nag gént gi rek moo tax muy def lu mel noonu déedéet dañuy wax ne nit ki ci boppam la ëpp solo mooy ki génn àdduna te bokk ci ñoñam na koy ñaanal fu mu toll rawatina waajur di ko sarxel mel ne am ndox moo gën ci lu ñuy sarxel nit loolu yëpp mu bàyyi ko xel di ko ñaanal su ko mënee sarxel ndox moo xam teen la wala robinet bu muy bënn la wala yu mel ne loolu mooy li gën ci lu ñuy sarxe kon gént gi wax ne na ko sarxel aw yàpp ndax xam ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ne mooy li gën ci lu ñuy sarxel nit mooy am ndox sarxe aw yàpp nag disul wax ne lu ñuy tere la wala lu jagut la ndax ay doomu aadama danañ ci jariñu soo leen ko saraxee te it suñ borom tabaraka wa taala te yaa baja mën na koo jox ki nga xam ne moom lañ ko sarxeel wallahu taala a'lam. jërëjëf cheikhana waffaqakumullah cheikh bi kii oustaz Idrissa Diagne la tudd nee na ginnaaw bi mu la sante ñaanal la ci tontu yu am solo yi ak jëriñ yi ngay jëriñ adduna bi ci émission fatawa bi nee na daal li muy laaj mooy waajooju ñu naan Ali Mansour al-Kayali mun ndax moom jullit la wala ci waa qur'ani yi la wala maam ci ñan la nee na daal kooku daal bëgg naa xam mbiram. alhamdulillah Ali al-Kayali day ak nit la rek koo xam ne neexuta atte ndax ab jullit la wala du jullit wala ndax lu mu doon ndax léeg-léeg mu wax joo xam ne day nuuru lu tegu ci yoon loo xam ne boo ko dégloo da nga naan ab jullit la war a doon waaye léeg-léeg mu wax loo xam ne it ab safaan lay doon ala kulli xaal moom liñ mën a jàpp mooy ku weddi sunna la moom da ko weddi ndax nag dafa bokk ci Qur'an yoon yi wala déet fesul lool ci ay waxam waaye ala kulli xaal bu dee ci wàllu doxin ak xalaatiin moom ci ñi jaamu xel ci la bokk maanaam dafa topp ñi nga xam ne al-mu'tazila lañ leen tudde seenu taxawaay la yor te it li ñuy wax wahdatul wujud ci boppam gëm na ko ndax ku déglu na muy firee as-samad da nga xam ne kooku wahdatul wujud rek la mën a gëm te wahdatul wujud pas-pas bu yàqu la boo xam ne li ëpp ci waroom xam-xami lislaam wala ñëpp sax ñi ko fas moom saxal nañ seenu génn diine kon nag bariwut lu ñuy faral di jël jëmm sax di ci wax ci wàllu fatawa waaye ginnaaw laaj na loolu te kooku lu gaar la te nit ke ku siiw la koo xam ne ma ngi ci TikTok bi ma nga ci YouTube bi fenn fu nekk ma nga fa di wax jaadu na am ñu am ci moom ay xalaat ala kulli xaal duñ digal kenn duñ encouragé kenn itam ci ne ko deel déglu Ali al-Kayali wala nga di ko topp ci waxam yi nga xam ne moom lay wax ndax ku war a mën a réerale la ku bari ay lënt la lépp ndaw loo xam ne saxagoo lool ci xam-xam bu la sunu borom tabaraka wa taala defalu tawfiq lool boo dégloo ay waxam mën na laa réeral naam.
jërëjëf cheikhana jazakumullahu xayran cheikh bi kii nee na ku imam raw ci julli benn raka wala ñaar bu imam sëlmalee mu jug war a mottali nee na benn nit ñi jaar ci kanamam nee na ndax loolu dina am lu mu def ci julleem ak naka la war a jëflanteeg ñoom. alhamdulillah ki imam sëlmal mu jóg ci mottali su fekkee ne am na lu nekk ci kanamam lu mën a nekk saatir lu mel ne poto wala bu mel ne ab miir jaadu na mu dox ay jéego ba loolu nekk sutura ci moom su ko defee kenn du jaar ci kanamam su fekkee ne gisul lu mel noonu wala daf koo sori xane mënta dox bu tol noonu di fa àgg mu continue di julli noonu rek du jaadu ci kenn koo xam ne romb nga ko nga jaar ci kanamam ku jaar ci kanamam it am na sañ-sañu puus la nga bañ a jàll. naam. jazakumullahu xayran jërëjëf cheikhana cheikh bi kii nee na Mas Gueye la tudd di woote Angola nee na moom bu daa jàpp boppam da koy masa ñetti yoon ginnaaw gi nag mu dégg ci kenn ci woroom xam-xam yi ci Sénégal mu ni bopp benn yoon lañ koy masa nee na léegi tàmbali na ko def benn waaye la jiitu woon nee na lan la ko ci sharia di wax. alhamdulillah kii jëfandikoo loo xam ne ci xeeti jaamu yàlla la njuumte nekk ca te xamu ko woon mu xam ko daal di koy bàyyi kooku borom bi tabaraka wa taala jéggal na ko fa man jaahu maw'idatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf loolu sa borom wax masa bopp nag ñaari loxo nga koy defee tàmbalee ci sub je dawal ko ci sa kawar mu dem ba ca gannaaw dellusiwaat ba fi mu tàmbalee woon benn yoon boobu nga koy def maanaam aller retour mu daal di mat sëkk waaye di su ko def ñetti yoon naam. jazakumullah wa jazakumullahu xayran cheikh bi soxna si nee na kuy fóot de xay am di tooyal yére yi nee na naka la koy defee ndax day wut paan boo xam ne day dugal par benn yére wala siwo bu ndaw boo xam ne bu xayee benn tuur boobu xayaa benn tuur boobu wala day jëlandoo yére yu bari dugal ci biir xay ko doo koy tuur loolu wala nu muy def daal wala day jël rek di dugal direct di fóot di fete neen daal dafa bëgg a xam ci ban anam lañuy xaye njëkk ñuy fóot. alhamdulillah xam naa jubluwu ci rek ku ko jàngal fóot waaye ginnaaw mu ngi ci tudd xëy xam xëy na dafa bëgg a wax ne yére yi dafa am sobe nan lañu war a mën a def ba sobe si dañ li am solo bi mooy fexe ba fóot yére yi ba mu set wecc ak ndox mu sell set wecc nag mooy boo xoolee doo gis benn gàkk boo xam ne sobe la waaye boo fóonee yére yi dara du la xeeñ loo xam ne xetuk sobe lay doon loolu daal saa bu amee ci yére jàppal ne yére yi moom set na mënees na ci julli wallahu taala a'lam. jazakumullahu xayran jërëjëf cheikhana cheikh bi kii nee na dafay laaj ñaari mbir yoo xam ne yépp mi ngi aju ci suratu yaasin muy laaj ndax ay xadis yu wér la wala déet bu njëkk bi nee na dafay dégg ñu ni ku jàng suratu yaasin guddi te yàlla rek tax dina la ci jéggal say bàkkaar beneen bi mu dégg ñu ni am na xadis buy wax ni day leen jàngal seen néew suratu yaasin mu ni ndax ñaar yooyu yu wér la jóge ci yonante bi wala déet. alhamdulillah suratu yaasin bi bokk na ci saar yi nga xam ne ay xadis yu bare bari dafa rot ci ay ngëneelam waaye nag da ëpp ci xadis yooyu moom wéruñu ala kulli xaal surtout yu mel ne ñaari xadis yooyu mu tudd yooyu moom benn wéru ci kon nag loolu nga xam ne ko noonu rek xam ne alxuraan lépp am ngëneel jàng lépp am solo waaye jagleel ay saana yoo xam da nga naan ku ko jàng ci waxtu wii da ngay am lii loolu moom day ay dalil bu wér
mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te foofu gisuñu fi benn xadis boo xam ne bu wér la jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na yoo xam ne ay waxi saxaaba yi la waaye léeg-léeg mu yor àtteb li ñu tudde al marfu ndax lépp loo xam ne xel mënu koo xelale ba xalaat ko ba tël ko su ko saxaaba yi waxee dañuy jàpp ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko déggee. naam. wallahu xayran jërëjëf cheikhana. cheikh bi soxna si nee na xaritu benn bakkanam daa am ku ko bëgg koo xam ni fii ci Sénégal la nekk waaye dañoo am baneen yonant bu dul yonant bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dañoo gëm ni seenub sëriñ ab yonant la. nee na nag wax na ko lam xam dem na tamit ba ci yaayam wax ko yaayam sax nee na bi mu ko waxee jaaxle na jug dem am ñum laajte ñu ne ko daal su fekkee ni jullit la may ko mu ni l'islam lan lay wax ci sëy boobu waaye nee na looy conseiller ndaw soosu ak ay waajuram. alhamdulillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mooy yonent bi sunu borom tabaraka wa taala mujj yónni beneen bi yonent bi ñëwaat fu gëm l'islam da nga ciy gëmaale loolu. borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ko def mu nekk xaatamun nabiyyin wax ko ci alquran karim moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu feddali loolu ci ay xadis nag yu bare bari. kon pas-pasu jullit daf cee bokk mu gëm ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy mujj gi yonent sunu borom tabaraka wa taala di yónnee ci keneen. kon nag képp koo xam ne da ngaa fas ne am na beneen yonent buy ñëw gannaawam boo xam ne yàlla moo ko yónni kooku moom ala kulli xaal génn diine l'islam ku génn diine l'islam nag disu ko may jigéen joo xam ne ab jullit la. naam. barakallahu fiikum wa jazakum allahu xayran waffaqakum allahu lima fihi alxayr wassalah ci toon ci leeri cheikhana yàlla na la yàlla sàmmal yàlla defal la tawfiq ak taysir defal ñu ko defal ko mboolem jullit kon bokk auditeurs yi fii la ñuy yemandi seen émission Al Fatawa ba beneen ay bis wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki jullit ñi ginnaaw at mi ñu weesu ak ay résultats yu am solo waa service amaloon ko niki daaw ci wàllum aji Makka umra ak visite Dubaï bi yoon nag ñoo dellu si waat ngir feddali kóllëre bu dox ci diggante client yi looloo waral waa service indi programme yu am solo ngir jëmaloog ci wàllum bi ñu mel gaaw leen gaaw inscrire balaa bi ñu mee jeex niki le 5 janvier ci wàllu bi ñu mel dana am visite Dubaï umra ak aji Makka ñu war si ànd ak Cheikh docteur Serigne Ilimane Ndiaye ci weeru baraxlu bi rax si dolli umra si weeru koor wi si fukki fan ak juróomi njëkk yi ak fukki fan ak juróomi mujj yi loolu yëpp waa service war si ànd ak ay clients yam guide religieuse visite formation ak ay waxtaan yu am solo ngir jëmale ko seen wàllu umra wala aj ak ay ziyaaraat yoo xamante ni clients yi bëgg nañ ko amal si biiru voyage bi kon nag dem leen gaaw ngir inscrire ji balaa muy jeex niki le 5 janvier 2025 képp ku bëgg a am lu la leer mën ngaa woote ci numéro bi 77 116 78 78 waa service ñi ngi nekk fële si rond point Kër Massar kon nag waa service di leen wax tukki ak jaam jaa ngeen jëf. jotaayu fatwa yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine jaaxle jeex na Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine àllarba bu jot 21h jàpp 22h ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng mu ci feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo ak seen émission bi
bii di al fatawa mën ngaa yónnee sab laaj ci numéro whatsapp bu fatawa rajo Leeral FM numéro bi di 78 179 27 59 78 179 27 59 numéro bi képp ku yónnee sab laaj ci whatsapp bi dinañ ci jot jërë ngeen jëf. kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine. عزمات يميني لو عندي عمر يكفيني نشرت تعاليم